senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi. mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu fépp ci àdduna bi waaye rawatina ci biir réew mii di Sénégal di nuyu suñu soppee yi fu waay mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi lay nuyu di nuyu nag ñi nga xam ne it dañuy critiquer ndax loolu mënul ñàkk ci liggéey def lu saf ñëpp moom yombut waaye ñi ñu saf nag ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen beral cant ak ngërëm. baaxoo nañoo ànd ak yéen saa yu nekk ak kii ngeen jàkkaar lool Alaaji Serigne Malick Guèye di borom xam-xam bu nga xam ne macha allah ñëpp ràññee nañu taxawaayam Serigne bi nuyuwaat nañ la. waaw Arona maa ngi lay delloo nuyoo. di ñaanal réew mi suñu borom def fi jàmm. di ñaanal bitim réew. di la nuyu. tey nag moom da ngaa ñëw taxaw fii daal. waaw tey moom dañoo ñëw taxaw ci décor bi ah. waaw décor bi waaw. aywa kon ñu ngi nuyu Sidi Diané caméraman célibataire di nuyu Mamadou Lo. kon sëñ Malick. tey ñi ngi bëgg a waxtaanee mbokk yi lu am solo. loo xam ne dañ koy gis ci marché yi di ko gis ci boutique yi di ko gis ci kër yi. waaye di ko faral di gis ci ceeb yi muy lu doy waar. waaye ñu bëree bëri jàpp nañ ne nag loolu ci ceeb rek lañ ko war a def waaye am na leneen lu ko tax a jóg benn borom xam-xam daana wax ne laaj loo ko laaj mu jox la ko sa soppee ba sëñ Modou Guèye Gandigal yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko laaj moomu lañ bëgg a waxtaanee tey ak kéemtaan yi ci nekk. Arona laaj bu am solo la. yow yaa wax sànq sunu waa ji yàlla na ko yàlla doon leer. sëñ Modou Guèye Gandigal. mu laaj loo ko laaj. mu jox la ko waaw wér na. mu doon nag maanaam meññeet goo xamante ni bii nit ñi yab nañ ko lool. waaye xaaj bi ñàkk koo xam. am na ñu muy lorit. am na ñu muy faj. nga xam nga booy xool Sénégal yooyu fi am. ñii dañuy xam tuuti ñii xam lu bari ñii ñàkk see xam dara. ni mu baaxee ni la danger. ci kaw nga di ko jëfandikoo noo xamante bi yow laajte woo xamoo ko. ndax fi doon laaj di lekk lu bari dina yàq deret. di jëfandikoo laaj dégg laaj baax na rek. waaw nga topp di nga jënd say foo toll di sàqami rek. waaw bu yàggee rek mën nga am loo amutoon. kon lépp loo am njariñ te ëppal ca mën na laa lor. mën na laa lor ba ci ndox sax. ndox sax boo ci naanee lu ëpp sa biir metti kon nag xam-xam da ciy baax. lenn lu ne dafa war a digg doomu. kon lan la laaj ci laaj yan feebar lay dox. laaj nag hémorroïde bii laaj gaaw na ci lool. saan laaj gaaw na ci. raxas deret laaj gaaw na ci. biir bu sol air. laaj gaaw na ci. muy ballonnement ventre. raxas naq laaj gaaw na ci. baax na ci bëñ. bëñ buy metti. baax na ci nopp. nopp yi xeli dëtt. baax na ci waaw nopp yi xeli dëtt nii. laaj ji gën a gaaw. mu insisté foofu. parce que bari na buy xeli dëtt waaw dañ may woo ma tegtal leen ko day ñaari fan ñu ne waaw. nuñ koy def. dañuy fexe ba nal ko nag nal. nuñ koy nalee. ndox mi dañuy fexe ba nal ko. bu ñu ko nalee. maanaam dañ koy dëbb. ëmb ko ak morceau tiisi bu oyof xam nga boo bësee dina am lu mel ne. waaw lu génn luy toq. looy toq bu nekk benn doomu da ngay boole laaj yu bëri dëbb ko. mu xaw a sakkan. waaw am na sax ñuy jaay iwilu laaj. bu fekkee ne tayal nga ko da nga laaj ci ñuy jaay iwilu laaj. te bañ koo rax. loolu ku am nopp bu metti rek. nopp bu bënn moo xam day xeli dëtt moo xam lu mën demee. tàngal ci lu toll ci kubéeru mentalaatu tuuti rek. jël coton tige toqal ko ci. ba mu tooy nga dugal ko ci nopp bi. boo ko defee suba midi ngoon boo xëyee cocc ngay def. ma arrêté. waaw laaj gaaw. maa la wax loolu. kon loolu bokk na ci li ñuy laaj mu joxe ko. waaw boo ñëwee ci lii tey ngëm-ngëm yii tey am ci dëkk bii nga xam ni naan la seytaane nangam cet nangam gàllankoor ba ci gémmiñ. fukki ak juróom boo ko roofee ci benn wëñ. comme tey nga jël fukki laaj ak juróom laa wax. bënn ko waaw bënn ko ci benn boole ko génn fiil. takk ko sa buntu kër. kër googu moom loolu yàlla mën na la ca musal. seytaane yàqkat yeeg yooyu yëpp 15 doomi laaj ngay jël. bënn ko bu ci ne nga bënn ko boole ko ci genn buum wala wëñ. takk ko ci buntu kër bi gàllaaj la.
galaaju kër. galaaju kër. sëñ Malick ko joxe. lu wér la. kooku mooy côté mystique. côté mystique. bi ci topp mooy. ba tey boo ko jëlee boole ko gerte nooflaay dëbb ko di ko suuroo. day génne ngelaw ci yaram. ngelaw kolandeer seytaane ngelaw bi nga xam ni. waaw. gerte noflaay ngay jël dëbb gerte ngay jël dëbb ko. waaw gerte noflaay bii. waaw nga boole ko ñetti laaj wala juróom-ñaar. dëbb ko ak di ko suuroo kaasu ataaya ci gerte gu ñorul di ko suuroo day génne ngelaw yaram. gerte noflaay mooy ban sëñ Malick dama. mooy gerte noflaay mooy gerte bi ñuy defee cere. waaw. xam boo ko dëbbee mooy noflaay. ok bu mokkul nag. gerte ngay jël kemb ngay jël dëbb ko. ok boole ko ak ñetti doomi laaj. jeex na. di ko suuroo. waaw kooku lu am solo la. ci wàllu loolu rek mën nañu faa yem ci émission bi. ay ngelaw ak waaw ay kolande. waaw te boobu nag te ñoo yem foofu. ñu yem foofu wala ñu jàll. yow mii di commentaire yow la ñu yem foofu wala ñu jàll. parce que day dégg Arona dafa soof ki dafa war a bàyyi sëñ bi mu wax nangam mais sëñ bi il faut ñu koy laaj. yéen Arona lu ngeen koy mere Arona ñëw di samp ay caméraam di fexe ba sëñ Malick di wax nga ma sëñ Malick moom bu sa yoon day toog ci roqam dong ñu fexe ba di ko génne muy wax. xam nga fu war ngeen maa sant nag. waaw ba tey. xollitu laaj yi nga xam ne da nga koo fekk ci marché. comme bu ñuy joxee kay nañ ko joxe rek. nga fekk ñu xolli laaj xollitu oyof woowu xob yi. boo ko boole ci waaye liban day ubbi doomu aadama. sëñ Malick boo ko joxee boobu nag suñ miftaax bi dégg dootu jar. yemut ak miftaax nag. képp ko lépp looy dégg lu ñuy maye la ñuy jaay gën a garaaw. waaw dëgg la de. dëgg la de. ku bëgg lu yomb daal demal ca. marché ba nga jël xobi laaj. boole ko. boole ko liban. waaye yemut ak miftaax. déedéet yemut. miftaax bi yemut miftaax kay. roy du lu roog biir. waaw déedéet mënut a nekk lépp loo dégg ma ne maa ngi koy jaay wasmaa ci àq ndax ñemewuma yàlla. micro. Arona lépp loo dégg ne maa ngi koy jaay rek. fii du ma am ba di ko def. naa fu wóor fu ma ko teg. ndax ñemewuma noonu yàlla. waaye ki nga xam ne doole mayu ko mu jënd miftaax. na ko ay tànkam may mu dem ba ca marché ba di xool fu ñu xolli soble jóor ko mu sëq ja boole koog cuuraay liban suuru day ubbeeku moom bu yàggee dina am lu mu dajale ba jënd miftaax. mu yóbbu parce que miftaax escalier la xoolal escalier. waaw benn tànk ngi nii. waaw noonu ngay def yéeg ba dem ci kaw. ok kon ñu ñëwaat ci laaj. waaw laaj ba tey. ñi am jur ñu ñëwaat ci ñi am jur rek. lu mel ni xeetu tabaski ñu bëgg jur gi gaaw jar. dañuy ut ndox koko. xam nga laaj ak koko boo ko boolee mooy lan. laaj ak koko. waaw. laaj koko. laaj koko. oh sama cameraman nee na ma laaj koko. laaj koko. ok ok boo bëggee baat boobu di répété. de ko jëfandikoo yow kiy jaay. kon man kuy jaay oto yooyu mën na ko def. moom daal laaj koko rek. booleel laaj ak koko. di ko jëfandikoo. ku koy def daal fu la fekk na laaj ko diw rek laaj ko diw rek. laaj ak koko. waaw laaj ak koko. noo koy da koy diwoo wala. da nga koy boole def ko ci ndox di ko xëpp. di ko xëpp ci njaay mi waaw di ko sangoo ak as. sangee li ngay jaay. li ngay jaay bu dee li ngay jaay du tooyaay di yàq. ok bu dee ci oto baax na weñ gi nga sandi ko fa. bu dee marché bi ay lujum la. nga wis ko ci. bu dee tool la. nga wis ko ci tool bi. ndoxu koko lay doon wala koko bi. waaw jëmmi ndox mi ba ci koko bi loo ci am baax na. am na ñoo xam ne dinañ jël laaj nag jël benn doom koko nag dugal ko ci biir. ëmbe ko perkaal takk sa bunt. loolu tamit bitig bu ko defee dana ko laaj marchandise ba mu sonn. laa ilaaha illallaah. kooku secret la kon bu ñëwaatee ci laaj ba tey. boo ko dëbbee. nga amee hémorroïde boole ko karité. nga am picc bu nekk ci biti booy tëdd nga xaw ko caa laal. baax na ci. damay faj. boo bëggee rey saan suba teel boo yeewoo da ngay jël benn doom bi. boo jëlee doom bi. li gën nag ci laaj. boo ko dee jëfandikoo te bañ cee am benn danger nga koy jaarale ci taal. invisé wala nga koy tiimale ci taal. mu xaw a kii tuuti. waaw mais doo ko jël noonu rek. waaw loolu boo ko dee jël di ko lekk loolu wóorul. da yàq sa deret. waaw mën naa yàq deret ndax ñoo ko suñu waay bokkuñu fi mu doon. laaj dafa tàng daal. laaj dafa tàng li gën daal ci logique. mooy nga di ko jaarale ci lu tàng. lu mel ni tey boo jël ndox dagg ñetti laaj daal di koy fejarte
tàngal genn wàllu litre ndox. sotti ko ci. bu seddee rek nga daal di naan suba teel loolu da lay dimbale ci saan. bu la neexee tamit nga jël xooxu laaj bi bëtt ko rab bu tiimale ko ci taal ba mu xaw a mel ni lu xaw a tàng tuuti rek. nga génne la yëy. bu la neexee aussi nga boole kook lem. ci laaj gis na ko boole lem koy semb ko waaw waaw mën nga ko fejarte. boole kook lem rek yóbbu mu daal dem. sex. boole kook ndox mu daal dem. waaye danse bi daal bokk na ci. chaque jour nga di ko lekk noonu sans mu jaay ci taal. loolu moom ku koy def na nga ko bàyyi parce que mën naa yàq deret. rawatina ki nga xam ne 3 fois par jour la koy jël. continue ko à vie kooku problème la am. li gën daal benn kemb bi doy na suba. ngoon jàppoo ko semaine arrêté tooga ba yaa nga defaat ko. soo ko dee def chaque jour nag benn yoon suba benn yoon ngoon kooku lu mu fekk sa biir da koy faj. waaye nag nga bañ koo dëkkee. ndax faj dafa am limite. surtout xeet yooyu. bu dee suba. soo jëfandikoo ba yëg ne li la taxoon a jóg wàññeeku na. ok bàyyil. nga bàyyi. bàyyil waaye continuer ko rek à vie moom. problème. boo moytu doo am vie bu normal. waaw problème ñu ngoog kon laaj a ngi noonu. su ko defee. bari na ay ngëneel ci doomu aadama. ndax mag ñi sax daa ngeen ko baxal ba mu bax. ñu jël ndox mi sangoo ko. lu mel ni tey jii fukki xoox yi ak juróom nga togg ko ba mu mel ni lu bax. nga xëppoo ko booy tëdd. kooku baax na lool secret la ci bare. waaye nag jaamu ko te yàlla yi dañuy moytandiku laaj. ndax it gis nga la ci addis bu wax. dañuy wax ne laaj boo ko xëyee lekk malaayka yi dañ lay daw. kon gis nga ko. ci côté bii baax na ci nit waaye ci côté bii baaxul ci wàllu diine. waaye santé moo mel noonu. lu ci nekk rek boo ciy dugg na nga xam noo ciy duggee. day faj. kon naka la ko war a jëfandikoo. ngir du la lor ci sa diine. fexe ba boo paree. nga defi pexe. waaw nga defi pexe raxas borosu. soccu sax war nañ ci waxtaan. wut luy neexal sa kii. waaw soccu génne ngat gi ndax ñoom ngat gi la ñuy ragal ndax malaayka yi dañoo ragal ngatuk laaj. moo tax yonent bi daana wax ne bu ngeen dugaalee laaj ci sama jàkk yi. sallallahu alayhi wa sallam. kon def pexe yi lan la mooy boo jëfandikoo laaj ba pare. nga gis ne waxtu julli des na. util soccu dafa bokk ci sunna. soccu kon léegi dañ koy beral waxtaanu boppam. waaw mais soccu dafa bokk ci sunna. waaw nit ki yonent bi dafa wax ne bu mu bañutoon a sonal sama xeet. saa bu jàppee balaa jàkkaaroog suñu borom. ma diggalee ñu socc ci diggante boobu. te socc nag war nañ cee ñëw. ndax am na ci yëf yii. nu taxaw foofu ci laaj. daal di nag incha allah beneen yoon ñu ñëw ci socc. kon baax na. jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi.